jàmm mbokki internetu Les Infos TV am nañu mbégte del si waat ànd ak yéen comme niñ koy defee bu fekkee gan nga seen bi aboneel nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot dañuy dikk ak yéen ci li nga xamante ni daal nay fës ni ki tey ji yemoo ko le 18 juin 2026 li gën a fës ci lenn ci ay xibaar rek lañ leen daal di jukkil ni ki tey jilee dañ koy daal di doore ak foofa ca cour des comptes ci polémique bi nga xamante daal nay am ginnaaw ba nga xamante nag daal nañuy changé njiit la daal di amaat leneen njiit loo xamante daal mën nañ ko tuddee njiit lu bees ki nga xamante nag moo di Abdoul Mazib Gueye moom daal dina fay wuutu ki nga xam moo di Mamadou Faye Abdoul Mazib Gueye nag jamono jile mooy président bu cour des comptes kii di Mamadou Faye nag moo ko jiite woon ginnaaw mu ko jiitee nag moom mi 10 ans yoo xamante nag moom daal nay dikk ci ab bilan moom mi di Mamadou Faye nag ginnaaw bu ñu sukkandikoo ci l'observateur ci la daal di amale ab bilan boo xamante daal dina koy amal ci 10 ans yi lee waaye itam lu soxal li nga xamante ni moo di interrogation sur polémique bi nga xamante daal di war nay am ni ki février 2025 di det kase bi le moom nag ñeel rapport de la cour des comptes bi nga xamante nag moo ko daal di waxoon moom mi nag la mu daal di xamle ca li ni mel daal na cay tontu waaye dafa daal di réviser li nga xamante ni moo di commentaire bu ni mel daal di teg ñaari point yoo xamante daal jàpp na ne yile point mooy li nga xamante ni moo di ab réponse am ci lii di det kase bi nga xamante ñu ngi koy wax ci rapport cour des comptes moom la mu daal di xamle nag mooy det kase n'apparaît nulle part dans le rapport moom daal nee na lii di det kase bi nga xam ne sénégalais mu ngi koy wax depuis février 2025 ba léegi moom jàpp na ne nekkul ci li nga xamante ni moo di rapport cour des comptes waral sax moom mu ne cour bi mën na ko justifier ci ñaari application yoo xamante wala ñaari méthode yoo xamante ni jël nañ ko ngir ay méthode de calcul muy méthode internationale ak méthode budgétaire ñeel li nga xam moo di ay recettes ak ay dépenses yoo xamante ni daal jàpp ne ñaar yëpp buñ ko ci daal di calculer résultat yi daal benn lay daal di doon kon moom la mu jàpp mooy lii la daal nekkul benn yoon ci rapport Cour des comptes yi nga xamante ni ñu ngi cay wax det kase ba nee na boo ca demee daal doo ca gis benn yoon li nga xamante ni moo di baatub det kase ci jamono boobu sax ñi nga xam ñoo di waa Cour des comptes ñoom nag jamono jile nag daat nañuy amal ab communiqué ndax nag dañoo nemmeeku ay perturbation yoo xamante ni perturbation technique la yu ñu daal di nemmeeku ci seen bërëb bile waral nag ñoom ñu daal di annoncé lu ni mel li nag mu ngi commencé ni ki le 15 juin 2026 lañ ko daal di nemmeeku waral sax mu daal di bloqué le problème et évaluer les dégâts tout en promettant li nga xamante ni moo di confidentialité bi de son travail protégé kon la ñu daal di mën a xamle mooy donte ni sax am na ay perturbation yoo xamante ni daal nañ ko fay nemmeeku muy ay perturbation informatique niki le 15 juin 2026 ba tey jile ñoom teewul ñu ngay amal ay liggéey niki le 18 bile ñoom nag jàpp nañ ni ab incendie la boo xam incident la boo xamante ni incident technique la bu ñu daal di détecté ñoom ci seen système d'information bile foofu ca Cour des comptes depuis lundi 15 juin 2026 maa ngi ko wax tout à l'heure moom nag nee nañ mënuñu wax dañ ko daal di pirate waaye mënuñu wax panne wala leneen ñoom daal jàpp nañ ne jamono ji daal ab bouse informatique la boo xamante daal jàpp nañu ne ñu ngi ci di ko gérer waaye teewul nag am na ay réaction ndax ñii di technicien ya nga xam ñoo nekk foofu ca cour ba ak ay autorités compétents daat nañu jël ay mesures conservatoires ngir ay actions d'urgence pour mën a continuer li nga xam moo di problème bi waaye itam empêcher qu'il s'aggrave maanaam ñu empêcher ko ba problème bi daal du gën a grave ba tey état actuel ba nga xam ne nag fa lañ daal toll ñoom ñii di waa cour ñoom jamono ji ñu nga taxawee mode de vigilance ngir nag daal di gën a mën a gérer li nga xam moo di mbir mi waaye itam évaluer li nga xamante ni moo di impact bi fi mu daal di nekk ngir ñu mën a gérer lii di données yi ngir ñu mën a wéy di fonctionner waaye itam kenn du ko mën daa toucher waaye itam ñu ngay rassurer li nga xam moo di askan ba ñoom ñii di cour bi ñu ngay raffirmer seen engagement bi nga xam ne daal di woon nañ koy am ci ñaari point mooy continuité bi nga xam daal nañ koy fas yéene ambal mooy wéyal li nga xam moo di liggéey bi donte ni incident technique am na waaye dañuy wéyal liggéey bi waaye itam seen confidentialité bi nga xam daan tooñ koy xamal muy information yi nga xamante ni nag askan bi ñu xel ñaar mu ngi leen di sensibiliser que ne danañ ko gérer ba lenn du ci fuité muy nga xam muy info yi nga xamante ay info sensible la ñoom daal dañoo pare pour gérer ko normal ba dara du ci daal di fuité kon daal nañu jàpp ne jamono ji foofa ca Cour des comptes am na benn système incident technique boo xamante daal dafay am depuis le 15 juin 2026 ba tey jile ñoom daal ñu nga ciy liggéey waaye teewul nag gérer nañu yenn info sensible ba du fuité waaye itam ñu ngay wéy di amal seen liggéey di rassurer ñi nga xam ñoo di askanu Sénégal ba tey dañuy daal di dem ci leneen loo xamante ni itam daal dinay soxal
askanu Sénégal muy mbirum Pape Cheikh Diallo animateur bu TFM bile nag moom jamono ji moom situation animateur bi moom nag depuis depuis le 9 février 2026 ba tey mu nga foofa ca prison bu Rebeuss moom mi di Pape Cheikh Diallo ñëwoon topp ci mbirum borom ñaari tur yi le donte ni nag ay inculpation rek la ñu daa teg ci kawam kenn daal diwul koy atte ba tey jile moom mi nag niki tey ji ci alxames jile di jeudi moom nag daal dañ koy extrait foofa ca daal dañ koy extrait foofa ca cellule am daal di koy déglu par le juge d'instruction du tribunal de Pikine Guédiawaye moom moo ko doon déglu ci ay éléments d'expertise. Inculpation yi nga xam ne dañ nañ ko inculpé moom mi di Pape Cheikh Diallo nag muy association de malfaiteurs acte contre nature transmission de volontaire du VIH/SIDA ak mise en danger de la vie d'autrui ak blanchissement de capitaux lii lañ ko lañ teg ci kawam moom nag ba tey jile nag ñu ngay wéy di saytu ay mbiram ba xam fu muy daal di mujjee ci enquête bi le nag juge bi moom dafay daal di koy daf ko daal di déglu entendre daan mën nañ ne sax juge bi daal nay déglu ñu bari ci ñi nga xamante daal doon leen tudd ba mu des kii di Pape Cheikh Diallo ak ñaari ko inculpé yi muy le banquier di Doudou Lamine Dieng ak ki nga xamante moo di le musicien di Djiby Dramé ñoom ñett ñi daal la ñu dégloogul ba tey jile ba tey nag dañuy daal di desaat ci beneen xibaar soxol soutien bi nga xamante ni ñu ngi koy amal ci ministre bi nga xam moom la dénk wàllum sport jamono jile nag depuis ba ñu dóoree ba France dóoree Sénégal 3-1 ba tey jile nag moom mi daal askan bi ñu ci baree bari dañuy dal ca kawam ñoom di ko amal ay critiques yoo xamante daal kii di Aminata Touré ex PM waaye itam nekk superviseur général bu coalition Diomaye président moom daat na cay àddu moom nag la mu daal di xam ne mooy jamono da koy apporter ab soutien total moom nouveau ministre de la jeunesse bi nga xamante ni moo di Djibril Kodil Koli moom mi nga xamante jamono jile nag mu ngay dégg attaque bu nekk wala ab critique bu nekk daal waral moom mi di madame Aminata Touré daal di koy amal ab soutien ci kawam jamono ji daal mu ngi koy jàppale bu baax baax ci lu ni mel ci li nga xam mu ngi koy dégg ci ay critique mu mel daal askan bi ñenn ci sénégalais daal jamono ji ñu ngi koy taf fu nekk ci ab stylam ak na nga xamante rek noonu la doxee ñoom ñu ngi cee daal di nekk moom jàpp na nag la mu daal di conseil moom Aminata la muy daal di conseil nouveau ministre bi la mooy nouvelle ministre bi la mooy daal mu daal di amal ab détermination bu mat sëkk waaye itam focus ci la nga xam moom la def si ba buy jeexal ñu ne ko vive les femmes kon daal loolu lay souhaité ki nga xamante ni moo di ministre bi ñu dénk wàllum sport ñu ngi leen sant baax di leen gërëm amoon mbégte ànd ak yéen ci xibaar yi comme ni ñu koy defee tous les jours bu fekkee gan nga seen bi abonné nga bës ko la notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal jot jërë ngeen jëf